Kadduwaare juróom benn. Aw tiis a ngi nii ma gis fii kaw suuf di tiis buy faral di dal doomu aadama. Nit a ngi Yàlla may ko alal, ndam ak daraja ba namatul dara ci kaw suuf, waaye Yàlla mayu ko mu xéwalu ci, waaye keneen moo ci bége. Loolu it kooloolu neen la di naqar wu tar. Su fekkee ni góor gu am 100 doom la, dundu ay at yu bare bari ak lu tegal, su bégewul ci teraanga ju mu am te amul bàmmeel sax, kooku liir bu juddu dellu moo ko ëpp mbégte. Ndax liir googu ñëw na ne waat mes ni ngelaw, dellu ci lëndëm, turam des ci lëndëm. Moom gisul jant bi, xamu ko, te moo gën a noppalu nit kooku. Luy njëriñu dund junniy at te amoo ci mbégte? Xanaa du benn bërëb la ñépp jëm? Lu nit di doññ yépp biiram a tax te taxul mu doylu. Ana lu boroom xam-xam ëppale ku dof? Xam doxalin gu rafet lu muy jëriñ miskin bi? Lu say bët di gis moo gën dëkk di xemmeem. Loolu it kooloolu nen la ak napp ab ngelaw. Wax ji fu mu bare tax dof yi bare fa, kon ana loo ci jële? Ana ku xam lu gën ci dund nit? Dundam gi yépp ci koolool romb ko ni takkandeer. Ana ki mën a wax luy am ëllëg fii kaw suuf?